mu dénk joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax naan moo gën a aay ci àdduna donc numéro yu Ronaldo doon def ak Messi Mbappé bu deful yooyu loolu. waaw loolu da koo mën loolu numéro Ronaldo Messi kan moo ko mës a def ci histoire football mu yéen xool yëpp. mais lan la doon def Paris da doon dugal rek. ba tey daaw loon def numéro Ronaldo Messi. championnat France dafa yomb championnat France. waaw te France moom mooy loolu. dañoo ragal Mbappé day ñëw rek bës leen daw dugal vitesse daw doo dugal. mais yow sax noo gisee saison Mbappé bi commencement. non instant moom Mbappé moom bu dul loolu keroog mu dugal ko sama équipe Mbappé moom merci ren moom bu kenn wax ay waxam. Mbappé su doon toj nga dégg français yi journaliste français yi chaque jour ñu wax Mbappé ñoom moo xam ñoom moom dañuy tàmm di jàppale seen doomu dëkk. loolu daal non mais iso duñu wax ay waxu Mbappé sax dañ koy critiquer rek kon nga xam ne mooy loolu. non Mbappé commencement saison moom doxuloo mais dernier mois bi moom commencé na gis.